dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour kii di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab kii di Barthélémy Dias ragal la dem uyu le 22 décembre ci procès bu war a jaar ci diggante moom ak kii di Ndiaga Diouf te si li ni mel kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu ko sabab moom mooy coow lu jaar ci diggante kii di Barthélémy Dias ak kii di président Ousmane Sonko. kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu kii di président Abdoulaye Wade naxee woon kii di Idrissa Seck ba Sénégalais yëpp daal di koy bàyyi ne noonee la kii di Barthélémy Dias lëkkaloo woon ak kii di président Macky Sall bëggoon a naxee noonu kii di président Ousmane Sonko ba Sénégal yëpp daal di génn si moom. ndax ne ginnaaw ba kii di Idrissa Seck nekkee woon opposant bu ëppoon doole ci opposition bi yëpp kii di Abdoulaye Wade ba mu ko buggee nax daa xaar bañ dëgmal ay élection ci réew mii di Sénégal mu daal di koy oolu ci suuf ngir ñu waxtaan ci biir palais bi. ba noppi jël ay image ak ay photo ci entretien boobee daal di koy publier. ne ginnaaw ba kii di président Abdoulaye Wade fësale woon image yooyee Idrissa Seck foofu la jaaree Sénégalais yëpp daal di génn ci moom ba li ni mel sababoon na kii di Idrissa Seck gañewul woon élection yooyee. kii di Cheikh Bara Ndiaye ne nu kii di Abdoulaye Wade defoon ba daal di nax kii di Idrissa Seck noonee la kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu lëkkaloo kii di président Macky Sall bëggoon a def kii di président Ousmane Sonko. ndax ne kii di Barthélémy Dias ci sommet de l'eau bu mu doon organisé en tant que maire de Dakar te si li ni mel mu invité woon ci kii di président Macky Sall te ci sommet boobee kii di président Macky Sall di ko doon tagg foofee naan ko dinaa wax sa papa que ne liggéey nga. ne ci sommet boobee tamit kii di Barthélémy Dias invité woon na kii di président Ousmane Sonko ngir mu daal di koy teewee. waaye ne si li ni mel kii di président Ousmane Sonko daa gàntaloon na kii di Barthélémy Dias. ndax ne kii di président Ousmane Sonko xamoon na bu baax que ne si waxtu yooyee ñu tolloon bu fote woon ak kii di président Macky Sall rek ñëpp ci Sénégalais yi dinañ génn si moom. ne lu kii di président Ousmane Sonko gàntaloon kii di Barthélémy Dias si ndaje loolee mu doon amal bokk na si lu sabab kii di Barthélémy Dias ak kii di président Ousmane Sonko jaarootuñ benn taal. ndax ne foofee la kii di Barthélémy Dias tàmbalee di attaqué kii di président Ousmane Sonko naan déggante woon nag kii di président Ousmane Sonko ngir mu teewee ci ndaje loolee te kii di président Ousmane Sonko waaw la ko waxoon te ci ginnaaw loolee gisu ko. ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu tàmbalee xeex boobee daal di koy jëmale ci kii di président Ousmane Sonko foofee la dee politiquement. te ne lu kii di Barthélémy Dias xam loolee moom moo tax mu ne du dem uyu ci procès bi nga xam ne war naa jaar ci diggante moom ak kii di Ndiaga Diouf. ndax ne kii di Barthélémy Dias bis bu juumee ba ne day dem uyu ci procès boobee bu génnee boo moytuwul 5 nit duñ ko topp. ne xam li ni mel moo tax kii di Barthélémy Dias nanguwul xalaatul parewul pour dem uyu ci procès bu war a jaar ci diggante moom ak kii di Ndiaga Diouf. ginnaaw loolee kii di Clédor Sène yëkkatiwaat na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Maître Moussa Diop ci conférence de presse bu mu doon organiser ci réew mi di Sénégal te mu yoroon foofee ay documents administratifs yu waxoon que ne ay preuve la yuy firndeel lu muy wax ne document administratif yooyee ay preuve la yu baax waaye ne ci kanamu yoon du ko fa mën a firndeel comme nu kii di président Ousmane Sonko mënut woon a firndeel document yooyee mu andi woon ci coow lu jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang. kii di Clédor Sène ne kii di Maître Moussa Diop ci conférence de presse bu mu doon amal te ci li ni mel mu waxoon que ne kii di président Macky Sall daa am benn contrat en armement bi nga xam ne da ciy jënd ay munitions te loolee biir palais la jaar. kii di Clédor Sène ne contrat boobee lu wër la. kii di Clédor Sène ndax ne kii di Maître Moussa Diop ci document yooyee mu yore contrat d'achat de munitions boobee fa nekk signature bu authentique bu président Macky Sall moo fa nekk ak beneen signature bu authentique bu bàyyeekoo ci kiñ dippee général Adama Gueye te kookee nekk palais tamit moom moo fa nekk. kii di Clédor Sène ne waaye lu contrat yooyee yore ay signature yu authentique yu bàyyeekoo ci ñaari autorité te li ni mel di firndeel ne lu am la loolee taxul yoon daal di koy reconnaître. ndax ne pour yoon reconnaître que ne ab document administratif dafa valable ne faaw document yooyee nekk ay document administratif yu officiel maanaam mu nekk ay document administratif yi nga xam ne dafa am ay signature yu authentique ba noppi ñu daal di koy publier ci site officiel u état bi ba Sénégalais yëpp daal di koy gis. kii di Clédor Sène daal di wéyal ne sëgëm nag ci document yooyee état bi da cee amal ay njuuj njaaj
lu leer ba am mooy que ne duñ ko mës a publier seen site officiel yi donc ne kii di Maître Moussa Diop moo ngi ak ay documents yi nga xam ne ay preuve la yu baax la waaye bu ñëwee ci kanamu yoon du ko mën a servir comme preuve ndax ne bu ko présenté ci kanamu yoon mën nañ koo toppee luñ dippee recel de documents administratifs wala faux et usage de faux ne loolee tamit moom moo amoon ci coow lu jaaroon ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ndax ne ci coow loolee Sénégalais yëpp xam nañ ko ne rapport bi bàyyee ko woon ci IGF ab rapport bu am la waaye si li ni mel nguur gi publier wu ko woon benn ci ab site officiel am te loolee moom moo sababoon kii di président Ousmane Sonko même ba mu yoree preuve ya ba mu demee ba tribunal nangu ko woon a génnee foofee ndax bu amalaloon li ni mel mënoon nañoo jël ay yeneen xeetu tuuma yu gën a garaaw daal di koy teg ci ndoddam te muy recel de documents administratifs faux et usage de faux ak yeneen yi ni mel. ginnaaw loolee ki ñu dippee Moundiaye Cissé nekk si njiital ONG bi ñu dippee 3G di ab expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di àddu si bu fekkee ne doxal nañ yoon lan moo war a nekk taxawaayu DGE lan moo war a nekk taxawaayu DAF lan moo war a nekk taxawaayu Sénat ci ndogal lu bàyyeekoo ci biir tribunal la ba ca Dakar. si li ni mel lu si kii di Moundiaye Cissé xamle woon moom mooy que ne bu fekkee def nañ yoon directrice de l'autonomisation des fichiers bii di DAF mi nga xam ne moom la yoon may mu daal di dugal ab turu sénégalais wala mu daal di génnee ab turu sénégalais ci fichier électoral bi ne lu war ñooñee mooy ñu jëlaat turu kii di président Ousmane Sonko daal di koy bindaat ci fichier électoral bi ci nu mu gën a gaawee ci saa si tembre ndax ab ndogal bàyyeekoo na ci tribunal la ba ca Dakar. kii di Moundiaye Cissé daal di wéyal ne bu fekkee ne def nañ yoon liñ dippee DGE direction générale des élections lu leen war mooy ñu daal di jël ay fiches de parrainage daal di koy jébal kii di président Ousmane Sonko bañ a amalaat lu kii di Tanor Thiendella Fall amaloon te muy mu bañ a jox kii di président Ousmane Sonko ay fiches de parrainage mais waa DGE ginnaaw ba ndogal jógee ci tribunal ba ca Dakar lu leen war ci saasi ci tegam tembre moo ñu jël ay fiches de parrainage daal di koy jébal kii di président Ousmane Sonko. mais tamit buñ tënkoo si yoon lu war waa commission électorale nationale autonome bii di Sénat mooy ñu daal di saytu daal di fexe ba waa DGE ak waa DAF daal di jëfee digal li nga xam ne bàyyeekoo na ci biir tribunal la ba ca Dakar te li ni mel di leen di wax ñu daal di réinscrire kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. kàddu yi ni mel la kii di Moundiaye Cissé nekk njiital ONG bi ñu dippee 3G daal di yëkkati jëmale ko ci ñetti institution yooyee. lii lañ leen andi loon comme xibaar ñoo ngi leen di jox dig daje suba incha allah.